salaamaaleykum suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ma leen di fàttali ni yéen a ngi seen canal YouTube Gaye Studio tey vidéo tey bi nag dañu leen a fas yéene woon nan la ñuy envoyé image codé ci WhatsApp. comme tey nga bëgg a envoyé nit benn image boo xamante ni dangay ragal mu egg keneen lire message bi koo xam ne du moom mu gis image bi te yow bëggoo woon mu gis ko. léegi nan nga ciy defee code ba nga xam ni boroom rek moom moo koy mën a lire message bi après da nga koy jox code bi moom lañ leen fas yéenee woon tey. léegi da ngeen di ànd ak ñun seetaan vidéo bi ba mu jeex. léegi nag bala may commencer ma lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi bu fekkee abonné goo nga abonné da ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner comme ça après boo defee nii boo abonné nii lay mel nga activer cloche bii nii cloche notification bi nga appuyé waat fii ci kaw toutes les vidéos comme ça foo mën a nekk même boo tëddoon di nelaw sax YouTube da lay envoyé notification xamal la ni Gaye Studio dugal na vidéo nga mën ko seetaan. léegi su fekkee seetaan nga vidéo bi tamit waaw boo yaakaaree ni keneen mën na see jariñu rek bu ko fàttee partager fii ngay cliquer partage bu ko defee nga partager ko ci réseaux sociaux yi lu si mel ni WhatsApp Facebook ak yeneen. waa léegi kon dama leen di wan nan la ñuy envoyé image ba pare nga codé ko ci WhatsApp. léegi boo ko bëggee da ngay soxla benn application bu tudd image to PDF. léegi lien biñ koy télécharger dinaa la ko koleel ci description bi comme ça nga mën ko télécharger facilement. description nag ñi koy dégg te xamuñu ko gis nga vidéo bi fii. flèche bii nii lay mel boo ko appuyé description bi tijjeeku fii ay information ñoo fiy nekk information scène bi wala lu jëm si lan moo tax a jóg vidéo bi. léegi nag li ñu tax a jóg lien bi nga xam ni ci lañuy télécharger application bi dinaa la ko coller fii. su fekkee nag day compliqué ci yow mën ngaa dem Play Store nga télécharger ko fa. da ngay dugg Play Store comme nii. gis nga boo duggee nga ñëw ci barre de recherche bi nga dugg après nga tàppe fii da ngay def image to PDF voilà nga cherché ko gis nga moo nekk nii lii mooy application bi après nga appuyer télécharger. gis nga man dama ko télécharger ba pare léegi boo ko télécharger nii lay mel après nga appuyer fii ouvre. léegi application bi nii lay tijjee ko ñoo ngi si biir application léegi nag pour nga envoyer ci image boo xam da nga koy coder gis nga ci plus bii nii fii ngay appuyer gis nga mu daal lay dugal ci sa galerie nga tànn photo bi nga soxla. par exemple su fekkoonte ni photo bi laa bëggoon a envoyé gis nga moom laay sélectionné su fekkoon tamit yu bari la damay sélectionné mais ma won leen benn bi léegi gis nga sélectionné naa bi gis nga fii ci kaw nii à droite fii ñu bind don fii laay appuyer après nga ñëwaat ci logo bi am lu xonq li ci digg bi gis nga léegi boo appuyer nii lay tijjee ko. léegi nag fii nii mën nga fee bind lu la neex rek comme par exemple ma bind fi dara woon leen comme ça dépend ci yow li nga bind comme tey ma def image. léegi gis nga boo bindee ba pare fii da nga koy coché appuyer ko gis nga léegi mu daal di lay laaj pour nga def mot de passe bi nga xam ni moom nga bëgg muy tijji image bi. léegi fii par exemple ma def benn mot de passe bu yomb rek ku ci nekk nag yaay seen mais par exemple 1 2 3 4 léegi su ma defee nii ba pare yow yaay tànn mot de passe bi nga koy def rek ma bës ok. léegi lii publicité la ma fermé ko. léegi gis nga léegi après nii lay demee léegi nga mën a ni da ngay daal di mën a envoyer sa image. gis nga fii ngay appuyer envoyer boo appuyer envoyer gis nga mu tijji la
nga fi fan nga koy envoyé nga tànn WhatsApp par exemple ma jël WhatsApp may ko tuuti mu chargé léegi WhatsApp bu tijji ko nii par exemple maa ngi ko bëggoon a envoyé Gueye Studio léegi nii laay def ma tànn ma sélectionné Gueye Studio ma def envoyé gis nga envoyé léegi dem léegi nag ma won leen bu eggee moom nan léegi ki nga ko envoyé moom nan la koy utiliser par exemple moom su tijjee WhatsApp am nii mu tijji WhatsApp am gis nga am na benn image bu ñu ko envoyé gis nga image bi ma envoyé moo nekk nii ci suuf mais malheureusement mënu koo lire ndax dafa am code bu fekkoon te nii nag moom moomul téléphone bi wala moomul message bi du ko mën a kii mais léegi yow ginnaaw boo ko envoyé nag da nga koy envoyé beneen message wala nga woo ko wax ko code bi comme ça moom bu appuyer pour xool image bi wala image bi ñëw automatiquement mais gis nga da koy laaj code bu ko defee mu fekk wax nga code mu def 1 2 3 4 après mu def ouvre voilà mi ngi nii yomb na trop ba pare mooy ëpp sécurité kon koo xamante ni da nga am benn image boo xam ne yaa ngi ko bëggoon a envoyé mais nga koy xalaat yu mel nii wala mu lay faral di dal affaire bi nii rek la yomb na kon xam naa vidéo bi dañ koy yemale fii waaw bu leen ko fàtte di partager bu ko defee ñeneen tamit man see jariñu su fekkente ni abonné goo tamit ma lay ñaan nga abonné bu ko defee yeneen yi ñëwaat nga mën see jot ci ni mu gën a yombe kon ñi ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg fan yi ñëwaat ak yéen ci yeneen bagage incha allah.